nañu bàyyi li ñuy diaboliser ci doomu aadama di nax nit ñi dugg nañ ci sénégalais yi nax leen li ñuy ci làmb munoo fexe ba xamuñu dara ci làmb ñii di kolo ñii di muuroo ñii di jooy ak ñii di waat ak ñii di tëw nañu bàyyi li ñu nekkee sénégalais di nax sénégalais yi di wax lu amul ñoom instant bi ñoom ñëpp am nañ kersa ñoom ñëpp rus seen mënuñoo téye ci làmb sëriñ ci ñoom mënoo leen rek ne ngeen maandu sëriñu internet yi ngeen téye ci làmb ngeen yéen mënoo leen fexe ba nit ñi gëm leen bilaay yàqule nañ de fer ngeen tisbaar fer takkusaan fer yor fen gee fen fajar fen xëdd fen naafila fer ngeen heure bu ne fer ngeen ko te nit ñi mën leen a gëm ñoo leen téye seen làmb te génne ci làmb yàqule nañ de làmb affaire yu ginde la de làmb amul ku mën làmb boo entraîné rek da ngay daan waaye c'est ça mooy secret bi du affaire u gàllaaj du affaire u kattan du affaire làmb ku entraîné daal man tey su ma doon bëre ak Franc damay rey ñu jox ma 60 gàllaaj sëriñ cëpp génn ci àddina su ma jegee Franc dina may doon way tëdd kon sëriñ amul nañu bàyyi seen li ngeen naxaat di nax nit ñi naan kii day daan ak ñii di koloog di kii nañu téye seen làmb ni ngeen maandu lamb dafa am yoon lamb affaire u jinne la lamb nit da koy mën lamb nit da ngay entraîné pour daan mënumaa toll ni wala daan Franc mu tane ci àddina te man sëriñ dëggantaan Njaay boo ñëwee këram fëgg këram billaahi du laaj yow la kan dëgg la de loolu laa xam ci sëriñ ndax day dégg ak suñu borom man sëriñ dëggantaan ma fëgg la nga ne mooy kookan la damay xam ne doo sëriñ waaye maag yow waaw bu jaaree sa tur nga xam ne sëriñ dëgg ko fëgg mu ne ko la xaadim te mu solaa gi ko koy sëriñ demal kër sëriñ léegi nga fëgg naa la yow la gan kookan la kooku sëriñ la sëriñ de wala nga woo ko guddi doo ko jot di sëriñ sax amul téléphone sax jot moom du cadre sëriñ dama ni nañu maanu téye seen lambi ni lamb du caaxaan lamb affaire jinne la lamb la wax de macha allah ba tey dañuy des si lamb ji ndax fu mu nii mun naa ne waa Pikine lu leen naqari woon yëpp neex na leen ndax Prince ñëw na taxawal waa Pikine ne leen xam leen ne képp ku taxaw fii mbër bu def soobee yàlla dinaa ko daal naka nga jàngee démb Prince ci lamb ji leen daal laa koy conseillé magam ñoo bokk fu football ok magam ñoo bokk football kon xam nga ko yow seen kër gi nii ñun suñu kër gi nii mi tudd moom ginnaaw raay dëkk ma dëkk jéggi raay ginnaaw raay ma dëkk jéggi raay benn ki lii moo ñu séparé miir xale bu ndaw la man magam xale bu ndaw la parce que man xale bu ndaw la man magam ñoo doon ànd Prince magam des na tollul nii Prince mii ma gis xam nga mbëri tolloowuñu de dóore boobu muy dóore loxo moo sut kanamu nit ñi kanamu mbëri gisoo muy dóor ci ay loos tayi ko de loxo yi moo xam naa lamb xam lamb acca dóore boobu muy dóore loxo moo jotul kanamu nit ñi moo tax bu la dóoree day dal sax mu war bu la dóoree ci loos lay dal mënul dóor nit ci kanam parce que loxo moo domb loxo Prince moo romb kanamu doomu aadama loxo Prince nit ku taxaw rek la loxo bi dèjà nit ku taxaw kese la Prince loxo bi rek nit ku taxaw la ay tànkam ñaari nit yun boole loosam xale bi soog a judd des na de da nga may déglu ay weem liir bu prématuré ku am ay ñeenti weer yooyu nit kooku suñu borom nit kooku la defar njaago yi am na lu yàlla def ci ñoom xoolal Franc ni mu toll ak kii ni mu toll xam ne yàlla njaago yi am na lu yàlla def ci ñoom te pour dara génne leen ci làmb du yombati ci àddina Prince mii ma gis billaahi wallaahi wa taala li may conseillé kapi ak ñaari cheikhu yàlla yi ak ñoom vee baabu ak ay rakkam ak ay magam jël leen awraam bi rek denc ko bu mu xam jigéen bu mu fóonante na réglé na maanu nañ ko takk xala li may ñaan yàlla képp kuy njaago ku ma takk xala wala ngay njaago wala ngeen bëgg Prince tabax 60 kër ci àddina dimbali leen ma ngir dem Rasulullah man yéen a koy ñaan man xam nga ñaan leen ko sax seen ci barke Jésus ngeen takk ko xala loolu laay ñaan ngeen takk ko xala boo ko takkee xala ak ba suul sama ndey dina jël roi des arènes jël Ousmane Zarren jël Fatou Zarren jël Khari Zarren jël Ousmane Pape Zarren Roqoy Zarren lépp la président jël président ma gis màggam dafa des aller ak retour bu may am kilim bu sangoom bari ay kara poxotaam na sëgg na bari trop ngir jëm nay ni mu doon sawee ci mbedd yi di sawlal ci Sidi Pël di sawee mbedd Sidi Pël ñoo bokkoñ man ak moom sawlal na commencé sawam lalam bu ko bàyyi na gën a sawlal nekk xale bu ndaw presque xale la
bul sangu sa néeg mu am kilim bul yëg succès heure bii del sambori di gar tombé di def loolu lambe di def yëfi xale di bii égaat melal ni nga melal bul gis sa mukk bul tuxu Pikine mukk bu àdduna neex a neex boo commencé jéggi rek commencé dugg ay Ouest Foire rek Sud Foire ak Almadies da nga commencé ker moo yàq mbëri Pikine yëpp moo leen yàq côté bii moo leen yàq côté bii moo yàq mbëri Pikine côté bii bëgg moo leen yàq ñoom ñëpp na presse dëkk toog ginnaaw raay gi mu juddoo yaroo fa màggee fa ci Sidi Pël di jënd cere di jënd fodde di ànd ak booy Cheikh di ànd ak waa Jokkoo kese démb sama xol dafa seet li ma naqaroon ci Pikine yëpp presse dina ma ko fajal buñ ko takkee xala jël oram bi hélas soro ko ba fii mu bañ a gis dara fépp loo xam ne ni dafay am bandeex rek nañ ko hélas soro wala ngeen da ko anesthésie ma xam ne du yëg dara ci yaramam du yëg neexaay du yëg bandeex du yëg dara parce que presse mooy mbëru dëkk la naka mbëru dëkk la effectivement 60 mètres ci xale benn loxoom nit ku taxaw la tànkam ñaari nit loosom liir bi soog a judd bakkanam nit ko prématuré nga xam ne presse mii ma gis bu ko yàlla bàyyi ak sagoom bàyyi ko sagoom pour gis succès bu presse bul dund bul am kilim mukk ci àdduna bul am kilim ni nga jàppoo yàpp xar yàpp mbaam yàpp xar yàpp loolu laa bëgg nga jàppoo ko bul am succès mukk Pikine gépp ñu sa ginnaaw ba presse taxawee dem soo xool dafa sedd ba mu taxawee démb ba mu taxawee démb barke Seydina nga xam ne njaago am na lu ko yàlla may njaago yëpp génn ngelaw lu wuri ku taakale commencé ku taakale bulo ba mu yore ñombari la jooy ba mu ñombari ba yore ñaari nopp ñombari ba doog ba rindeelu nga xam ne balaa nit du ko daan man li may ñaan yàlla bu ko xabtal ci jigéen rek mooy problème jigéen kese fi mu dëkkee ak man fi ma dëkkee ñun fi mu dëkkee jigéen kese ay tur maytul ma ñi tout sar presse maytul ma ñëw maylu ma sembere côté Almadies bu fa romb mukk bu romb Almadies mukk bul dem Waali bul dem Naajo bul dem Potaas bul dem Sombi gisoo mbër yëpp di dem Naajo di dem Waale di dem yooyu juróomi ñetti at lay def ci lamb affaire jeexal tak parce que seen yi mooy commencé fet seen yi commencé dem seen yi commencé wàcc parce que dañuy fo gën jëm rek mën nga am lu nekk ci lamb ñu nekk ci lamb bi jeexal nañ mag ñëpp jeexal nañ yow la fi yàlla teg ngir jëm rasulullahi na ko sénégalais yi bàyyi xel presse man duma la ñaanal de parce que yàlla ñaanal na la ni nga toll du bind doomu adama xale bi posé 4 mètres benn tànkam ñaari nit yu tànk tegloo loxo bi benn nit baatam liir bi soog a judd bu tëbee naaw bu fi toxoo naaw lu mu def naaw bu lay kenn xamul ay kilo peut-être dina bëgg a dóor ci kanam dóor la ci lool parce que ay loxo moo dépassé kanam moo tax adversaire bi ay loxo moo gisoo ay loxo moo dépassé kanam déggoo man la ay loxo moo dépassé kanam nan ko comprendre noonu nit koo xam ne ay loxoom dépassé kanam nit ko nan ko comprendre noonu di ko ñaanal yàlla def la ko sutura mais Pawlish démb la moo daan Mor Kang Kang lan la indiwul ba indi na lépp indi na fecc indi na bëre indi na doole indi na fit indi na sëriñ indi na lépp peut-être li mu indi moo bari peut-être dafa indi njaago indi mbaam indi ñombar indi xar indi pigeon indi doole indi gudd indi fit indi bëre indi mbapat indi xel mu dal indi dóor lépp la indi caat daal mbër bu mel noonu ci xale na ko Sénégalais yi bàyyi xel na ko réew mi bàyyi xel man daal li may ñaan yàlla bu mu ci am nan ko anesthésier yaram bi bu bañ a xam bànneex nan ko anesthésier bu bañ a xam bànneex fu ko nit laal bu sentir bànneex ba yàlla dimbali ko mu tabax seen kër ba mu dimbali seen parce que xam naa seen kër ni mu mel xam naa ni seen reen mel yàlla rek moo feeñal biddéew ci ñoom ni ma ñàkkee noonu la ñàkkee waaw waaye yàllaa ko dimbali pour mu dimbali seen kër bu ko yàlla dimbali pour mu dimbali seen kër li ma la ñaan prince xoolal sa kër sa kër maam sa kër yaay ñi nga nekkal ñi nga àndal te surtout mu bañ a war kapi ak rako ñaari Cheikh kapi ak waa Jokkoo parce que ñoo ko def ni mu mel nga xam ni yow mbëru àddina nga mbëru as nga mbëru jamono nga ak ku nekk ak saytaan moment bi saytaan la subay saytaan la ginnaaw subay saytaan la ginnaaw subay saytaan la bugguma nag nga laajteeti mbër du laaj na ko mbëri laaj waaw surtout loolu démb toog na ci plateau bi laaj Lac de Guiers Lac de Guiers bu ko laaj
bu laaj kenn jàppal sa ñàmbur ku ne xam na sa yoon képp ku laaj mbër bu day daan bu mu nga laaj kenn yàlla sax du seetaan la nga laaj mbër ku la laajul nga laaj ko yàlla da ci àndal bugguma nga laaj kenn toogal jàpp sa ñàmbur ku ne xam na sa yoon tey ñun xam nañ sa yoon yow jàppal sa ñàmbur teel a lekk teel a naan bu am kilim bu dëkk fenn képp kuy njaago wala képp kuy takk xala na ngeen ko takkal xala sama xol bi sedd ñu daanalee ak peut-être Omar Paco waxu Modou Mbaye bi sànq tontu nga ko waa Pikine ñu bëri génn nañ ànduñ ci waxu Modou Mbaye mu ni Prince na génn Pikine dem beru loolu daf koy def parce que Modou da kaa yéene te Modou nitu Pikine la Modou da kaa yéene Modou dafa xam lamb Modou bëgg na xam lamb sax amaana lim ci gis ba wax xooloon ma gis moo ji waaye Pikine danoo mën a sot Pikine peut-être fa la juddoo fa la yaroo Pikine fa la màggee fa la defee lépp muy njaago di doomi njaago xam lamb yàlla ko vidé Prince basketteur la woon magam ñoo doon àndul football Prince yàlla ko suttal mu doon basket yàlla fii de ko mu doon lamb bu mu génn Pikine bu génnee Pikine amaana tey surlom dina dem léppam dina dem te bu xas dafa dugg fii ni mel dafa ëpp xale yi bëgg nañ ko ñool bëgg nañ ko gëstoo am na xale yu bari li nañ bëgg peg abdominaux ak guddaa ak nu mu mel xale yi dañ koy xemmem te jigéen bu rëbbee day jàpp te Prince xale la xale kenn du laal fiyam boo ko laalee fiyam entraîné day yàqu day ker toolu dafa di Sambori toolu dafa di gar tombe toolu dafa di bii égaat na ngeen ko bàyyi Pikine daal mu nekk ci raay bi di saw ci raay bi bu mu saw ci douze la saw ci raay bi def yëfi xale li mu doon defee di saw lal def yëfi xale di bii égaat boo mënee gis tabax sax nga yee dugg ci douze def loo neex def sa ci waaye na ngeen ko bu mu dugg fii bu duggee fii àddunaam dina yàqu parce que fii guddaay la ñuy bañ ak ku xew ak ku jool parce que xale yi fii lañ bëgg ci moom côté droite am ak côté gauche am bu mu dugg fii mukk bu duggee fii presse yéen ko du tuddati presse ñu gis lay tudd xale yi dinañ ko fii xale yi fii ñoo raw kii anosa Baldassar doom ay Baldassar yu jigéen yu nekk fii guddaay la ñuy bañ ak ku njool ak ku am succès ak ku xew billaay boo ñëwee fi dinañ la jàpp presse dinañ la jàpp dinañ la sàkku ba sa àdduna yàqu mooy ñibbi waat Pikine boo mu chance yaay raw kii Ouzin Keita da ngay jeex tàkk toogal Pikine bu ñëw fii de ñaanal wasalaam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab yàlla di ñaanal suñu président Diomaye di ñaanal Sonko sa vidéo bi nga mujjee nag waa parce que kontaan nañ am na ñu doon laajte numéro sax ngeen jox leen est-ce que doo joxe benn numéro mais attends mais dafa mel ni li mu doon ñaan nangu na parce que tey Diomaye ak Sonko daje nañ kaf waxtaan waaw tey caaro yi day ne tey joxe benn numéro day ne danoo ko tey ñoom yaa ñu nekkoon caaro kon xulóowuñu ñoom ñaar Diomaye ak Sonko kaf ree wara billaay wala ñoom ñaar mënuñoo xulóo bu la yàlla defee ni nga mel yàlla jaale ko ci doomu aadama ba def nit ko bu def la ni nga mel amoo droit di xulóog moom wala amoo droit di waxati moom te Diomaye du nit ku réew nit ku yaru la nit ku gore la nit ku xam àddina la Sonko tamit pareil nit ku yaru la nit ku dal la ñoom ñaar ay xarit lañ ku tuddee sa yaay doom tuddee la doom ak lu mu la ma def ci àddina lu mu la ma sànni ci àddina xoolal doom ji xoolal deret xoolal li mu la fonkee man li may ñaan yàlla rek ngir dem rasulillahi lii may def lu baax laa ci jublu lii may def li bañ a xewi laa jublu li ma gën a neex nag muy bañ a xewi patriote yi gën maa partagé moo tax may def lii numéro bi après yow ñu ngi lay laaj numéro loolu laay ñaan yàlla joxe sama numéro rek nag nit bu ko yàlla defee nii mu mel da ngay ànd ak moom ci nii mu mel dëgg la Sonko dama koy waxaat yàllaa ko def nii mu mel bu yàlla nit nag bu ko yàlla defee nii mu mel amoon lenn lay wax ci moom loolu ñaanal ko gudd fan effectivement Sonko tey bu génne àdduna ba fay génn mooy nit koo xam ne Sonko du jour Sonko xanaa xamoo tey moo wax la nit ñi bëgg nañ ko bëgg koo xam ne nit ñi fonk nañ ko fonk koo xam ne fonk nañ ko fonk non loolu li ma bëgg a wax sax moo ko wax yal na yàlla suutur rek. merci please. fonk ne yal na ko parce que ni mel Sonko mu soog a gis. boo demee dañu àll dëgg la de. non dañ koo bëgg non dama lay wax loolu amul loolu moo amatul ci doomu aadama. yombul de te Tyson laa ko gëjee gis. non te Tyson daa meloon noonu. Sonko monde bi man monde bi ñoo xam Sonko monde bi da ngay di oro soñ tooy naa la tax ci côté Sonko nga xam ne yàlla ko may yàlla ko may kay nit nag bu leen yàlla may na ngeen ko bàyyi nii mel ñii di xul ak moom ak di xeex ak moom ak ñii di ko sànni xeer ak yàlla nga sànni xeer yàlla ngay sara parce que yàlla def nii mu def yàlla ko def nii mu mel effectivement Sonko nit ñi toll nañ toll foo xam ne ni ñu ko bëggee billaahi wallaahi wa taala bëgg nañ ko bëggoo xam ne barke alxuraan ko ni mu mel ci moom nit ñi xamoo ne ko Sonko nit ñi dañ ko bëgg ne nit ñi def attention nit ku yàlla darajaal nit ku yàlla bëgg pour darajaam dafa pour xewil ko dafa jafe li may ñaan yàlla yal naa gën a xew loolu laa looy ñaan yàlla ci barke